mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimer ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimer tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf. ñi ngi sant suñu boroom mi boroom ngëneel boroom bi boroom may suñu boroom mi nga xam ne moo waral ci xeetu lislaam woor yàlla mi nga xam ne moo may xeet wi diine ji nga xam ne moo gën a màgg moo gën a rëy ci diine yi di seede ne yàlla suñu boroom ku wéet la mooy boroomuk màgg waaye boroom mooy boroom teraanga di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamu yàlla di ndawam mooy ngën ji képp koo xam ne kii julli na walla mu woor walla mu topp boroomam bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom waaye nañ ko santit ci fekk gi nga xam ne weeru koor fekk nañu fi ñu woor ko ci pas-pas bu sell woor ko ci gëm yàlla woor ko ci sell ak sellal ba mu egg insha allahu taala waaye ñu ñaan ko it mu may ñu ndimbal ba ñu mën a sax di ko jaamu ci bis yi ci waxtu yi ci at yi ci weer yi te bañ koo moyeti mukk ñaan suñu borom bu mu ñu def mukk ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo ëppal walla ci ñi nga xam ne dañoo yées waaye ñu ñaan ko it bu mu ñu boole mukk ci ñi nga xam ne dañuy sàggan bokki jullit yi nit buy bëggee gudd fan nit ki mën na cee kontaan bu fekkee na nga xam ne dafay sax di jëfe ndigali suñu boroom yi dafay sax di baril topp yàlla ak jaamu yàlla loolu mooy njariñu gudd fan na ànd ak jaamu yàlla na ànd ak ragal yàlla na ànd ak wattu yàlla ci ay ndigalam ak ay tereem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ki gën ci yéen mooy koo xam ne kii dundam yàgg na waaye nag jikkoom rafet na jikko ju rafet nag li ci jiitu mooy wéetal yàlla li ci jiitu mooy def ndigali yàlla yi bàyyi ay tereem waaye li ci tegu it mooy rafetal sa digganteeg jaam ñi nga séqal àdduna bokk yi gudd fan nit ki bu mu ko béggee ngir yàgg lekk yàgg naan yàgg dëkk ci ay kër yu rafet yàgg sol ay yére yu rafet ndax loolu balaa yàgg day jeex te bu jeexee jeex na waaye gudd fan na ànd ak topp yàlla gudd fan na ànd ak jaamu yàlla gudd fan na ànd ak bëgg yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ñu yàlla baaxal ñépp bëgg say moroom ndax bokk yi dund bu ànd ak jaamu yàlla dund googu day dal boroom dund gi day am xel mu dal ak xol bu dal ak xol bu féex ak xol bu wéet bu ànd ak jaamu yàlla bu ko defee dund googu day neex te bu jeexee geneen dund gu ko gën a neex topp ci te mooy dundu alaaxira mbokki jullit yi jëf lu baax ci góor ak ci jigéen dafa nekk lu war yàlla suñu borom nee na koo xam ne kii gëm nga yàlla di jëf lu baax di wax lu baax moo xam góor la moo xam jigéen la danañ ko may dund gu neex fii ci àdduna te it bu àllaaxira ñu toftal ci dund goo xam ne mooy gën a neex kon bokki jullit yi aji gëm yàlla dundam dafa war a am continuité mooy wéy jamono bu ne guddi ak bëccëg suba ak ngoon ngay sax di jëf lu baax di wax lu baax di waxante ak di jëflante lu baax su boobaa da nga am dund goo xam dund gu neex lay doon ci àdduna waaye bu àllaaxira nga am dund gu neex bokk jullit yi
ñàkk dëgg mooy ñàkk yàlla. ñàkk yàlla mooy ñàkk gëm yàlla. ñàkk gëm yàlla mooy ñàkk a def ndigali yàlla yi bàyyi ay tereem. loolu ku ko amul donte am nga àdduna ak li ci biiram donte moom nga àdduna ak li ci biiram xamal ne yow amuloo dara, xamal ne yow ku ñàkk nga. kon ñi ngi ñaan suñu boroom may ñu njub, ñi ngi ñaan suñu boroom may ñu wér guñ ko jaamoo, di ñaan yàlla may ñu wërsëg wuñ ko jaamoo, di ñaan suñu boroom fekkeel ñu ay déwén yu bari. réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm, yàlla na fi yàlla def sutura, yàlla na fi yàlla def teraanga, yàlla xëyr nit ñi ci seen boroom ñu di ko jaamu guddi ak bëccëg, sori lépp loo xam ne nii mooy yàlla la. allahumma saxir dunya fi a'yunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin. yaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.